mbokk yi ñuy amaat mbégte rek ak bànneex di ànd ak yéen ci seen émission secret de femme bi ngeen gisee gis jàpp leen ni 0h jot na fii ci studio waaye nag suñuy fem la ba tey ndax Fem FM la ñu wax ñun ñoo ko doxalee noonu li tax mooy xam ngeen ni thème bi nga xam ne moom lañ doon def vendredi bi maanaam mardi bi passé neex na ba nga xam ne auditeurs yi doyaluñ ci loolu moo tax nag tey ñu commencé ci Fem bi ñu ne nañ leen ko tegalaatal ngeen am yu ngeen ci déglu ñu doog a dugg ci waxtaan bi nuyu bu baax a baax kilifa diine yi ak kilifa aada yi rawatina auditeur ak auditrice yi nga xam ne taamu nañ duñu déglu ci Fem FM tey nag man Mati Osé ma am rekte rek ak bànneex di ànd ak yéen seen émission secret de femme di nuyu itam sama technicien ndoy bu baax a baax. jàngoro dundal waay ci li ma jàmm la. voilà di nuyu tamit Ngoné Ndiaye bu baax a baax di baalu ak ñëpp rawatina Ngoné Ndiaye ak ñi nga xam ne dañ ñuy déglu na xam ngeen ni dugg nañ ci weeru koor gi ñuy baalu ñëpp ak di ñaan yàlla itam ñu baal ñu ak ñi nga xam ne bëgg nañ participer ci émission bi ndax yéen a ko bëgg taamal ko seen bopp gisu leen Ngoné tey waaye man la yónni may ndawam muy Mati Osé te dinaa leen gunge ba fii ak 1h30 mun ngeen participer ci 88 628 06 66 ñu continuer waxtaan ji rek mooy ki nga xam ne dafa takk soxna ba pare mënu ko maanaam bégal ndax lan dafa teel a fawee boppam ci benn mi ba li nga xam ne moom la jabaram war a yëg mënu ko am ci moom muy plaisir mu nekk lu doy waar loo xam ne daal war nañ ko waxtaanee ndax ñu trouver solution ci 88 628 06 66. mooy. jàngoro dundal waay ci li ma jàmm la. kii boo ko bëggee te muy dëgg war na lu mu bëgg nga bëgg ko rawatina ñi ko yor ba mu mag ba tax nga gis ko bëgg ko. salaamaaleykum allo waa ñu ngi jégalu bu baax a baax waaye mën nga insister nag na xëcc bu daggul dikk baa mu yendoo teeng ba tey rek ci 88 628 06 66 ngeen ànd ci ak Mati Osé mu feggoo ci tam technicien bi nga xam ne mooy borom secret de femme muy ndoy ñu ànd ci ak yéen rek ci thème bi ni ma ko waxee léegi maanaam ki nga xam ne dafa am soxnaam mais mënu ko bégal maanaam soxna si mënul am ci moom plaisir lan moo tax naam couple de jeunes la ñoom ñaar ñëpp ay xale lañ waaye nag xale bi dafa teel a foowe boppam ba nga xam ne bi mu takkee soxna bégte bi nga xam ne moom la war a jox soxnaam mënu ko am mu nekk lu doy waar loo xam ne mag ñi war nañ ci waxtaan xale itam war nañ ci waxtaan ñu ñaaxaat xale yi bu baax a baax salaamaaleykum allo. allo. oui ça va ku baax. ndaa jàmm la. waay waay lii du jàmm waay. man la nijaay. nijaay yow na mën naa la de. Ngo. Ngo mu ngi lay dégg sa chéri. sama chéri laa bëgg a dégg nag. sa chéri mu ngi lay dégg bu baax a baax. kon baal ma ko ba ci kanam ma ñëwaat. ah bon doo wax ci thème bi. su ma ko déggee su la sama xol bi gën a féex quoi. mais sànq ba léegi yaa ngi koy dégg xanaa sa xol féex na. wallaay ndeysaan ndax la ceeb doom. ay nijaay da nga nobaate nag waaye comprendre nañ la. maa ngi nuyu Fatou Bintou Lagarose. Wala Medina. ak Thiat Fatou. d'accord. ala ca doom. jërëjëf nijaay Fatou Bintou Lagarose ma si aussi maa ngi koy nuyu bu baax a baax dégg naa sa yóbbante yow xam nga ni ko bëgg na la may nuyu itam waa Go famille bu baax a baax di njabootu Ngoné Ndiaye xam ngeen itam njabootu Ngoné Ndiaye yi mooy sama njaboot ndox sotti ceeg def ci la lépp rek defar moo ñu tax a jóg di nuyu bu baax a baax donc auditeurs yi wala auditrices yi mun ngeen ñu woo ci 88 628 06 66 tey ngeen ànd ak Mati Osé seen émission secret de femme ngir ñu waxtaanee ko ndax ñu am ay solution. jàngoro dundal waay. ci li ma jàmm la. allo salaamaaleykum allo baal ñu nga dindi casque bi wala nga wàññi sa rajo s'il te plaît. voilà ba tey rek ñu continuer ak auditeurs yi ci 88 628 06 66 tey ngeen ànd ci ak Mati Osé seen émission secret de femme ñuy waxtaane rek allo salaamaaleykum. allo allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Mati ça va. ça va chérie ci loo ne. ça va maa ngi ci jàmm sant yàlla. ah yéen bu ngeen nekkee ci jàmm rek damay bëgg. ah ñun tamit de ñoo lay gën a bëgg. xam nga leen lii nelaw ci ñun yéen a koy yee. loolu moom dëgg la loolu taxit.
heure bu ñu mënee fëgg rek ñu fëgg. ay waay bu ngeen fëggee rek xam leen ni dal leen ak jàmm. man la Zahra. waaw Zahra xàmmee naa la yow yaay borom merci dama rappelé Zahra rek Zahra yow la ñuy waxtaane. maa ngi nuyu di déwénati ñëpp. di ñaan yàlla nañuy commencé si koor bisimilahi rahmaani rahim. génn si alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilah. day ñaan ngëneel yi fi nekk yëpp yal nañu si yàlla taas. barke bi amiin Zahra. di nuyu sama yaay na di nuyu ñëpp. waa Ngop famille bàyyiwuma ñëpp. dëgg la. yal na yàlla def jàmm. amiin Zahra. mais thème tey moom du ma si wax dara non comment. non merci dama rappelé bi dañ ko bëgg Zahra waxaatal waaye ngir yàlla rek may ñu ko waaye may ñu ko ñëpp moom la ñuy xaar moo tax ñu defaat émission bi yow rek yaa tax ak ñi mel ne yow ñi mel ne yow ak yow ñoo tax ñu defaat thème bi. dégg nga nee na ñu mel ne bàyyi ma def ko rek ba beneen yoon incha allah. waaye jox ñu merci dama rappelé waaye Zahra yow tamit. xam nga daa neex looy làmb ba daj ko rek. day neex doo ko làmbee rek war ngaa war a mun a am 100%. 100% bonus. maa la ko wax wante làmb rek dajoo dara. mooy merci. di daj merci dama rek de. xam nga partage bi bu rëy si lëndëm nga di ko wër. waaw. yàlla boo soxla woote urgence. làmb rek daj ñu la y a pas de crédit. loolu daa metti loolu. Zahra waxati nga. moo taxit moom wax dëgg métti waan sant yàlla parce que lu tax ñaaxaat ñeneen ñu mel ni moom. dëgg la. loolu tax parce que xale yu góor yi léegi li ñu tàmm. moo tax li keroog mama wax ne li daganul moom la ñu daganal. dëgg la mama lu wax dëgg la. looloo am. parce que dem nañ si ba labat bi sax pour moom buñ la jotul. pour ñoom buggoo. dëgg la. mais lu gis rek. naan la won ma sa mbëggeel. jeex na. nga ne ko sama mbëggeel sama xol la ne te gisaguma xol bu ñuy ubbi di ko wane. man loolu ma jaaxal. xam nga ñoom façon bu ne indi nañ ko looloo tax. doy na waar moo tax te budul loolu sax feebar yu bëri yi am nekk si dëkk bi. di jàll. léegi da nga xool jamono bi si boppam moo doy waar. dëgg la. feebar yu mag ñi doon am léegi xale yaa ngi koy am. parce que moom li ko doon nii. mag rek la doon mais léegi si xale yi ëppee. dëgg la. parce que ni ñuy fooy seen bopp moo ëpp. doy na waar. parce que ni ñu jàppee àdduna tamit lu àdduna si ñenn ñi xam nga loo gisee ak ñoo koy sañ a wax. looloo tax mais dina ñaaxaat ñu mel ni moom ñuy déglu. dëgg la. moo tax nañu ñaan yàlla dañu yàlla suturaat ci moom moo fi ne. amiin ba suturaal njaboot yi ñoom. bilaay ñu soppi jikko yi. mais namm naa yaay. bilaay yaay la foofu xam nga loolu. namm naa ko lool. yow xam nga ni yaay fu mu ne yéen lay xalaat donc di ko jaajëfal bu baax a baax moom Zahra moomu mbokk yi nii la rek émission bi pour yéen la 88 628 06 66 mbokk mi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va ma chérie. yaay booy yaa ngi ci jàmm. waay maa ngi ci jàmm nii rek toog ngir di leen bégal. man la Fama toj. Fama toj. Fama. maa ngi xaar ba nga wax fi toj rek yow. déedéet du ma toj tey du ma toj dara. tey doo poobar. du ma poobar. da ngay. ana foo yaay booy. sa yaay mu ngi lay dégg mu ngi ci jàmm. mu ngi ci jàmm. waaw. maa ngi nuyu waa Ngop famille. waaw. maa ngi nuyu sama mag bu baax bi. wàññi rajo bi tuuti. Chérif Fama waaw voilà wàññi rajo bi tuuti rek. voilà déggin bi gën a neex ndax li ngay wax yow dafay am solo. noonu la. nit moom waroo fowee sa ndaw. dëgg la chéri. ndaw moom dañuy wax ne jigéen rek waaye baax na si jigéen baax na si góor. dëgg la. xam nga ku nekk daa war si gir sa morom. xam nga ëllëg du añ ju reer waaye lu motu seddale la. dëgg la. waaw wax ji am na solo Fama. waaw maa ngi lay dégg ma chérie maa ngi lay dégg bu baax a baax. man de déggatuma noonu. allo maa ngi lay dégg casque bi rek ngay dindi casque bi. voilà casque bi ngay dindi wala nga wàññi rajo bi s'il te plaît ma fille. allo. voilà donc ñu ngi jégalu bu baax a baax ci dégg-dégg bi bu gënee leer itam mu gënal ñu bu ngeen takkee casque ngeen dindi ko bu ngeen wootee ngeen wàññi rajo bi déggin bi gën a leer ndax yéen ñëpp li ngeen di wax dëgg yàlla am na solo te askan bi soxla nañ ko kon ba tey rek 88 628 06 66 salaamaaleykum. allo. allo oui. Amati. oui.
Thiat namm naa la. maa la raw maa fii ana waa Colobane. maa ngi ci jàmm. ça va. ça va bien. an sama yaay booy. sa yaay booy bu ngi fii namm na la de. maa ko raw. moo la fuuf. waaw ma leen di déwén ci rek. fekkel déwén maa fii. di leen baalu te di leen baal. baal nañ la bu baax a baax yow itam ñu ngi sàkku ngeen baal ñu bu baax a baax ndax sonal nañ leen. baal nañ leen yaa booy déedéet yéen ameeloo leen kenn àq. alhamdulilah. may baalu képp kuy déglu rajo bi rek. te di la baal. dëgg la. di ñaan yàlla ñu dugg ci bisimilah génn ci alhamdulilah. waaw thème bi daal amati na solo. dëgg la tey moom dama doon woote pour baalu àq. waay koroog wax nga ci lu am solo boo ko continuer dinañu gënal na xam nga maa fii lu baax du doy. waaw gaa moom yaa booy. du baax dara du ci doy. xanaa ñuy soññaat suñu frère yi rek di leen wax ñu dollee góorgóorlu ci sàmm seen bopp. dëgg la. waaw comme niñ koy waxee rek. dëgg la. parce que góor moom loo mën ci am ci sa àdduna te amoo loolu. maanaam amoo sa ngóora. maanaam moom zéro yem. dëgg la. waa keñ. dëgg la ndax nee nañ ceeb moom am na kër yëpp dund bi kër goo dem fekk ko fa. dëgg la nag waaye nag dafa te dañ ne la. dañ ne la bu ñu la joxee soxna na nga ko dëkkal dëkkoo ko. bu lenn wàññeekoo rek yaa booy moom day yéeme torop. ah doy na waar de. waa keñ yaa booy maa ngi nuyu sama tonton Omar Diouf. bu baax. dëgg la tonton Omar Diouf bu géej waaye maa ngi koy nuyu. mu ngi lay fay bu baax a baax. di nuyu ñëpp nag. mbay nga fay tam maa ngi koy ñaanal sëy bu barke. amin voilà di ko jaajëfal bu baax a baax moom Thiat xale la waaye nag waxu mag rek lay wax ndax xam nga sëy wax na dëgg sa kër yaay ak sa kër papa bu dee lekk ak naan rek am na fa kon buñ la muuree nga dem rek dafa am loo xam ne da nga ko warloog sa borom kër mu war di la ko bégal ndax dañ naan satala moom wax dëgg yàlla bu amul kubéer gamb la waaye jéegi tam bu amul ngërëm zéro la mu ngi mel ni nga sëy sa kër rek sa góoram manqué loolu wax dëgg yàlla mook zéro ñooy yem kon ba tey rek 88 628 06 66 ngeen ànd ci ak Mati Osé rek seen émission secret de femme. yëngu ne ren ma takk la nga ne. waaye nag li ma bëgg ci jabar am nga. toggal goro footal goro waxtaana kub goro toggal njëkke footal njëkke waxtaana kub njëkke di nga root di nga fóot te di nga soq te di nga ne leneen dama ne. kon ma takk la. nga bàyyi maag saa baat ma kontaan nga am ndam. sa xool lu baax loo jur am na ndam. lépp bu sa xool lu baax loo jur am na ndam. te jigéen balaa day dem marché tey root tey togg jox jëkkëram te balaa tiinim fóot ma takk la. man nga lii ma takk la. gàttub tànk man ma takk la. ma takk la. lu wurambal tax tabal tikki naan sa wuraba xaaja baal ribeetu dax tay ci sa bopp te ngi ne neen nga ne ribeetu dax tay ci sa bopp sa jaxalaa gaay. salaamaaleykum ay waay ndooy yan nga fi yàgg te am wér raw la cat wii maa fii gis nga sa nijaay ndooy yi muy def maa la xaw. ça va bien merci maa fii. mu ngi dal la ay man sama doom ji dafa desee yaru de sa dugg daa yaay léegi ngay lijjanti daal. bal naa la maa fii bal leen ma àq yéen itam. amin ay waay. nag maa ngi jégalu baax. dëgg la maa fii. ñoo ngi dugg ci lu neex. yal nañ ko yeggalee suñu sago. amin maa fii. di baalu ñëpp àq. di ñaanal ñëpp wóor gu yaram bañ mën koo woor ak jàmm ak salaam. amin maa ngi nuyu sama seen bopp madame Dieng. sama papa Baara. sama yaayu xol. wallay anamu. sa yaay mu ngi lay dégg. mbaa mu ngi ci jàmm. mu ngi lay béggee bu baax a baax mu ngi ci jàmm. baax na di nuyu xarit Ndoy. di nuyu say Balla sama xaritu xol. dëgg la say Balla mu baax mi. sama mag yu baax yooyu ay ndeyam kay damay bañ a lim. dëgg la. damay juum. dëgg te la bëgguma ko ma mere. kenn du la mere. ndax dama baalu àq ba pare. dëgg la. waaye nag jàpp leen ne. maa ngi baalu ñëpp àq. dëgg la. di ñaanal ñëpp jàmm. amin Caatu Colobane nag. bégg naa ko. bu baax. mais bu ma mënee am numéro am dina ma neex trop xaw ma nag nu muy def xaw ma da ko bàyyi ci Ndoy xaw ma. léegi da ngay bañ a coupé Ndoy jël la ci suuf. man Ndoy am na sama numéro. man la Caat. mais
caatu Colobane bu duggee na bàyyi numéro ci ndooy après dinaa ko jot. d'accord amul benn problème. bu fekkee moom may dégg na ma defal loolu. dina ma neex torop. bu la dara metti ni nga ko bëggee la kon koy tata defal. nekk si jàmm. d'accord kontaan naa bu baax a baax. ba mbaa ragaloo koor. mbaa ragaloo koor. yaa ngi dee de. non ragaluma koor nag maa fii. waa caat bëggoon naa nga jox ma tur bi fàttali ma ko. caatu ngoone. waa caatu ngoone bi nekk fan xam nga ngoone daa bëri caat. benn caat la am nag. ngoone di boo ko tak ay po caatu Colobane ay caat far foosu yooyu de. dégg naa ko mu wax fi 5 caat de yow dama xamul ban liste nga teg. 5 caat yaay moo la wax loolu kon déggoo ko nopp bu bon bi nga ko jox. ci rajo bi laa dégg bu koy wax mu ne am naa 5 caat. tëtaamati. oui bul mer nag. ma lay jax sa yaay sa yaay laa lay jox si. jaxase naa la ak sa yaay de yow déjà mer nga. mer. sama yaay may xolap. baalu nga àq ba pare rek fexeel ba bu ko yàq. yow mi yaa ko bëgg a yàq man maa ko dul nangu man maay caatu Ngoné Ndiaye géwél. kon neex. man maay première foo yi nag waxuma leen. d'accord foo yaa ngi lay dégg. waaw foo yi xam nañ seen bopp. kon baax na. benn foo bi bu mu dugg dégg nga dina ma neex. d'accord. ok tata man ñu ngi ci jàmm. kontaan naa ma fille. fon ma chérie. rafet na. allez au revoir. voilà di kontaan bu baax a baax di ko jaajëfal ba tey rek ci waa Go Family di nuyu sama dooma gawlo bu Medina maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu itam la diva fee ca Medina ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax rawatina ndeyam mi fay duma ko mos a fàtte kon mbokk yi ba tey rek 88 628 06 66 ngeen woote rek ci numéro bi ñu continuer waxtaan bi. njage mari ko ci gis dafay def kenjaw faf ngay jël góor ñi ruy ma mu daan ruyal ma sa xol mbaax ma takk la baax ma takk la sa xol dégg ndigal dana dem jeeg bu baax a jara am na ne jeeg bu baax a jara am ci allo salaamaaleykum allo ku baax ki allo waaw ñu ngi jégalu ba tey rek mun ngeen insister ci 88 628 06 66 fii ci Fem FM ngeen ànd ci ak Mati Osé émission secret de femme tey nag thème bi mooy salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw ku baax na nga def. na ngi sant bu baax. man damaa gis nit ñi di lay seen bopp naan suba woor te weer wi feeñagul. ah bon. da ngaa gis weer yow. non man sama wax amul solo li am solo mooy yéen seen wax. non ñun ñëpp la suñu wax am solo de. dëgg la waaye yéen seen wax moom ma gën a ñor. non da ngay woor suba. man. waaw naafile naa ba pare de. naafile xaat. yow xanaa Njaay nga sant. non. waaw. Mati Osé. oui. man ñàngal laa sant. Pam ñàngal yow xam naa ne yaay wax yi. damaa gis nit ñi di rey seen bopp ci WhatsApp bi di dugal ay weer rek. créer nag doo créer fi weeru WhatsApp ma ne lii du weeru asamaan si bi. fu mu toll nii nag damaa bëgg nit ñi xam ne fu mu toll nii woor bi du suba. bon lu tax nga wax ko. kon nag man sama woor boobu. déedéet parce que man dégg naa sànq ci information yi gars yi waxtaan nañ ba pare de. déggal ma information rek. déggal noo def ñu créer seen information. mais ñi ko wax mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu woowu ci Sénégal ñoom ñoo ko wax. ñan. ñi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu. dégguma ñooñu de. man de seetaan naa leen télé wax man dëgg yàlla rajo bu ma ko taalee préfet laay déglu waaye ay information koor wala ay génn di séntu ay weer ay mëntee maa yu man daal weeru korite daal mën naa ko si waaye weeru koor ay Pape Ñanga Pape Ñanga xanaa Njaay nga sant yow ba tey rek di ko jaajëfal bu baax a baax moom asalaamaaleykum. oui maa fii. ça va lu bees. waaw mu ngi fi bu baax a baax mu ngi leen di namm. ñu ngi ci jàmm maa fii. voilà di jéggalu bu baax a baax ba tey rek mun ngeen continuer ci 88 628 06 66 ngeen woote salaamaaleykum. allo oui maaleykum salaam. Tamati nuyu naa la. fay naa la bu baax a baax maa fii. maa ngi nii di leen namm. an sama yaay. sa yaay ngi lay dégg. waaw. maa bu yëmbal. waaw namm naa la. maa raw ci la de. maa bu yëmbal ana waa yëmbal. ñëpp ngi ci jàmm. namm nañ waa yëmbal bu baax a baax. ñoo la raw. naka koor gi foofu ñu ngi koy pare.
waa gis nga ñu ngi koy pare. ba melu ñu ne Pam ñangal di daw programme bi. déedéet ñun rek. yéen rek. pare nañ bi yàgg. loolu dina ma neex. mais nii naa la bu bari yaa boy. fay naa la bu baax a baax maa fii. di la jaar bu baax di la baal àq. bal nañ leen àq bal leen ñu àq yéen it bu baax a baax ndax xam nga wax dafa métti léeg-léeg nga gàññi te doo ko yëg di jéggaluwaat. ay waay yéen amoo leen kenn àq. ndeysaan. mais nii naa waa Ngor famille yëpp. di nuyu Ndoye la xaw ma ah Ndoye nga yow nag yow yaa ngi tooñ secret de femme nag Ndoye rek. pour man waxtaan moo fa nekk sax. non Ndoye la. mais luy thème bi. ah waa thème bi mooy bi ñu doon waxtaanee vendredi passé rek. mooy ki nga xam ne dafa tax soxnaam ba pare mënu ko bégal ci lal bi maanaam mënu ko satisfaire. ndax dafa teel a. te ma bàyyi marié dugg. ah mais nag xale nga waaye ñaan nga yàlla ëllëg nga nekk madame. ah loolu de dañuy ñaan yàlla. voilà donc xel mu rafet mag dina ko for xale itam dina ko for xeebuñu ci kenn de. ah mais doy na maa de takk jabar bu looloo ko dara. waaw parce que mooy ñi nga xam ne dañuy topp seen jeunesse di teel a joxe seen bopp daal te duñu xaar ba jour ji. d'accord. xam nga loolu moom jaadu na ci jigéen mais jaadu na it ci góor. baaxul ci jigéen baaxul ci góor. dëgg la. parce que muy jigéen ci góor yaakaar naa ne nit ku nekk nga war a sàmm sa bopp. dëgg la. parce que ëllëg moo tax ku ci nekk ñaan nga yaram muy jigéen wala muy góor ëllëg ci biir bu dee ku góor te buñ la jébbalee sa jabar wala muy góor ñu jébbal. ama rek war nga mën a sóoraale ëllëg daal. dëgg la dëgg la parce que nee nañ ëllëg du añ du reer mais sedd la. wallaay maa fii. te ñun nag dañuy topp loo xamante ne topp suñu naf su bakken ba def loo xamante ne waruñu ko def. du yoon. kon samay moroom ñi ma maasel génération lay waxalan. dëgg la ñu ngi lay déglu nañu sàmm seen bopp comme ni ko yaabooy di waxee ba bés bu rafet jot. dëgg la. bu kenn appliqué. bu kenn appliqué lu baax rek lay jàngal xale yi yàlla na jàmmam yàgg. gis nga de chaque fois dañuy wax loolu bu kenn appliqué dëgg la teel leen noté rek. dëgg la. kon gars yi nañuy noté rek. nañuy noté rek te bañ a appliqué di xaar bés bu rafet ah. waa gis nga noonu lay demee sax incha allah ñun suñu yaay boo ñu tàggat ak yow. waaye Ndoye tamit am na ci wàll de. Ndoye kenn du moom. kenn du Ndoye rek. Ndoye nee na. lu mu wax. yow daal bul coupé après Ndoye jël la hors antenne. parce que xam naa ne yéen a far. yooyu lay def mais fóon naa la fóon yi. fóon maa fi fóon bu baax a baax yàlla na yàlla may ñu dugg ci koor jàmm. voilà di ko jaajëfal bu baax a baax salaamaaleykum. maaleykum salaam. oui maa fi. namm naa la. ah kii du doom jàmm ak njëriñ. ñu ne am nga sama jàmm am sama njëriñ doom jàmm ak njëriñ. mën naa la juddi dégg. ay waay miin naa say junni nag de. na ma fait pas mal hein. yaa ma sagalee noonu. ah yow tam yow gar bi nga. lu la waay waxal yaa ko def. maa ngi ci ginnaaw. kon neex maa fii namu naa la. maa la gaw yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax a baax. waaw maa ngi lay nuyu. di la fay bu baax. di nuyu auditrice yi déglu FM ñëpp. di leen baalu ak ci weeru koor gi ñuy dugg. dëgg la. Pam ñangal bu loxo moom dégg nga moom du woor. waaye yokkal kàddu gi bu baax maa fii ndax li ngay wax am na solo. nga ne Pam ñangal moom ko xaw ma ku koy simmi. du woor moom kenn xamul catholique la kenn xamul jullit la. du woor doy na waar. du ko dox toppatoo. maa ngi nuyu sama xarit bu bees boobu nekk ci technique bi. waaw moom Ndoye. waaw Ndoye Marie madame Ndoye. dafa mel da nga koy tendance nag de. nii dama ko daaj ci paquet na dama jëlanteeg moom. déggal lii. loolu temps la. maa ngi nuyu sama yaay yaa ngoone bu baax di ko nuyu di ko jiyaat di ko baalu ak ko tamit moom tamit bu baax. wax dëgg yàlla baal na leen yéen ñëpp tey kontaan ci yéen ko trop. sama am suñu temps moom tamit. ndeysaan dëgg la disponible ba dee. waxal nga yàlla. namm naa ko gëj naa kaa gis. billaay moo la raw foofu xam na ni da nga koy mbiife foore waaye terewul mu raw la bay tay itam. waaw loolu am na maa ngi nuyu waa Ngor famille yëpp tamit di leen baalu ak. dëgg la. sa thème bi am na solo mais bàyyi rek ma bàyyi Marie dugg wax. waaw ba tey rek muy continuité la mooy bi nga xam ne moom lañ doon def mardi passé waaye waxoon nga ci la am solo de maa fii doo ko dolliwaat. comprendre naa bàyyi rek. waaye dolli saraba bi korog fi nga ko jam danga ko faa duutoon de. non ba. voilà ba tey rek di kontaan bu baax a baax 88 628 06 66 ngeen ànd ci ak Mati Osé rek fii ci allo oui. allo Mati. oui.
waaw ci loolu ne. xanaa di bëgg lu baax rek. wala Papa Ibrahima bu Mbour. Papa Ibrahima namu nañ la de. waaw maa ngi raw ci loolu ne. waa naka Mbour mu ngi neex. waaye Mbour mi ngi nii di neex rek. déedéet naka koor gi nu ngeen ko nar a dundee. waaye xanaa fas yéene kaa woor rek. ah kontaan naa de. waaw mais loolu la yàlla dogal rek. alhamdulilah. waaw léegi di leen baalu àq. waaw baal nañ la bu baax a baax. waaw yàlla ñu yàlla boole jégal. amin amin. waaw maa ngi nuyu sama waa groupe waa Mbour tamit. nuyu sama doom baay Pam Ñangal ah. waaw Pam Ñangal moom Pam Ñangal toj na fi de ñemewul woor. waaw Pam Ñangal lu ko neex na def kooku moom xam nga. te moom mooy nijaayu xale yi man looloo ma jaaxal. waaw Ngom Fori lu ko neex na def. kon neex na. waaw maman bu yëngal maa ngi koy nuyu quoi. maman bu yëmbal. waaw su ma déggee ak Kaolack bi dinaa caat. yaa ngi fay damay dégg sama waa groupe daal ak Omaro bu yaay Ngone. am na solo. yaa yëpp maa ngi leen di bëggee di leen wax ne xam nga koor gi commencé na ñun ñëpp woor na ah. mooy yoon mooy yoon. voilà ñu bàyyi tabale bi ah. waaw. Ndoye maa ngi koy bëggee Ndoye sama xarit boobu. mu ngi lay fay bàyyi génn jàngoro yi fi mu nekk nii. waaw Zahra na ma woo téléphone quoi sama numéro mi ngi ci Ngoo famille na ma woo dama ko soxla. non Zahra moom namul dara. voilà ba mu déggee nga woo ma dégg nga sama numéro bi foofu ci groupe bi. d'accord waaye bëggoon naa nga participer ci thème bi. waaw thème bi am na solo mais xam naa damay duggaat léegi dugg ci thème bi quoi. d'accord à tout à l'heure kon nga dégluwaat wax ji dégg nga. damaa xiif quoi damay lekk balaa mat. waa gérer ko yow à tout à l'heure yow ñu ngi lay xaar voilà may nuyu bu baax a baax sama chocolat chaud ah moom vraiment temps yi gisuma ko chocolat chaud namu naa la allo salaamaaleykum allo waa ba tey rek kon mbokk yi 88 628 06 66 ngeen ànd ci ak Mati Osé seen émission secret de femme tey nag thème bi mooy bi nga xam ne commencé woon nañ ko vendredi comme ni mu ko waxee ki nga xam ne dafa takk soxnaam ba pare mënu ko bégal ci lal bi salaamaaleykum. allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax rakk sama. say bal la. say bal la sama rakk jaa ngi namu naa la de. maa ngi raw ci loolu. sànq rek maa ngi lay misère ba jeex tàkk nii. dégg loolu. xanaa neex. yow da ngaa baax. kenn gënu la. yow da ngaa baax maa ngi nuyu tam wane si bu baax. di nuyu waa Ngor famille. dëgg la. di nuyu Thiat. Thiat original ak Thiatu Colobane. ñaar nit maa ngi leen di nuyu. Thiat daal Thiat la rek amul original amul faux. waaw même non mooy taaw nag. waaw dëgg njëkk a judd njëkk a baax. waaw ndeysaan. xam nga ana par force bi sax man gëj naa ko dégg. di nuyu Ndoye. dëgg la. di nuyu waa Ngor famille bi yëpp di baalu ak tey baal ci weeru sell bi. dëgg la. di jéggalu aussi nag parce que nit matul. dëgg la. amaana sax kàddu boo koy génne mën naa jub. comme mën na bañ a jub ñu jubbanti la rek. dëgg la dëgg la ndaxte ñun ay ndaw lañu. di woote ci rajo bi. jàngoon ni doon ko baax mag ñi foofu mën ñoo jur. wallaay nag. li ñuy déglu am suñu jot. dëgg la. ubbi groupe boobu nga xamee ne ki ci gën a ndaw macha allah mën na laa jàngal àddina. dëgg la. yow aussi ngay ko baax. ku yëg nit. ndeysaan. kenn gënu la ndax dangaa baax xam nit. ndeysaan. voilà àdduna moom dama gis ne amul benn solo. déedéet amul solo. looy gën di màgg rek xel mi gën di màcc macha allah. dëgg la dëgg la. voilà c'était juste nag pour nuyoo te ziar thème bi moom dama mag lool. voilà je préfère bàyyi samay mag buñ ci waxee ma jàngat. dëgg la jàngatal. kontaan naa bu baax ci woote beeg li ma la dégg. dëgg la say bal la. kontaan naa nuyu naa waa Ngor famille yëpp. en commençant par ma grande sœur madame Niang. dëgg la. ba ci suuf a suuf. ziar naa leen bàyyiwuma kenn. dëgg la. kulim juum. dëgg la kulim juum. voilà merci beaucoup. merci beaucoup say bal kontaan naa ci yow bu baax a baax donc di ko jaajëfal bu baax a baax rek mbokk yi 88 628 06 66 ànd ak yéen rek salaamaaleykum. salaam. ma fille ça va. ça va man la Thiatou Colobane. Thiatou Colobane dégg nga Thiat bi génn sànq yim la fi bàyyil. dégg naa ko say baal moom baal naa ko yaa booy. léegi géré ko. léegi waa jox ma Ndoye ma jox ko numéro voilà dina la jël ci suuf bon dina la jël ci suuf kon ba tey rek 88 628 06 66 voilà salaamaaleykum
donc 88 628 06 66 ngeen ànd ci ak Mati Osé ci thème bi mooy ki nga xam ne dafa takk soxnaam ba pare te mënu ko bégal maanaam mënu ko satisfaire ci lal bi mu nekk lu doy waar loo xam ne da daan am ñu ko daan séqal ba mu gënee nekk xale ba bi mu amee soxna ni nga xam ne noonu la ko war a bégalee mënu ko mu nekk yu doy waar yoo xam ne war nañ ko waxtaane jàngat ci jël ci ay solution ñu tey bu baax a baax rawatina xale yi ndax léeg-léeg folie de jeunesse bi daf lay dugg ñu tey bu baax a baax di moytu ta xam ni jigéen ni muy sàmmee boppam ngir ëllëg bu amee borom këram mën a sagal bokkam ak i boppam noonu la ko góor itam waree sàmm boppam ba bu amee soxna bu jaxaaloog moom mu xam ni zonom pire moom la nekkal mu xam ni góor pire la nekkal wax dëgg yàlla mu nekk thème boo xam ni continuité la ndax commencé nañ ko depuis mardi passé voilà 88 ba tey 628 06 66 ñu continuer waxtaan bi. juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yu tombal juróom-ñeent FM 87.9 allo salaamaaleykum. allo Tata. oui ma fille ça va. yaa ngi ci jàmm ana Mama Ngone. Mama Ngone mu ngi lay dégg bu baax a baax. ah nii ko namm nañ ko de. yow xam nga ni moo la raw. yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi ci jàmm bu baax a baax ma chérie. mais tey thème bi neex na trop. waa gis nga. ah loolu moom xam nañ moom rafetul. ah ndaxte jigéen da nga war a sàmm sa bopp. dëgg la góor tamit da nga war a sàmm. parce que ñun moom fu mu nekk dafa war a sàmm boppam. dëgg la. parce que sàmm sa bopp dafa am importance. mais tamit ki mu dal yërëm naa ko trop. oh ndeysaan yaa baax. yërëm naa ko franchement. parce que dafa métti nga war a nga nekk jeune war a yëg sa bopp. te yëgoo sa bopp. loolu dafa métti. dafa métti moom. barke yàlla yërëm naa ko trop mais yàlla na ko yàlla dimbali ba mu yëg boppam daal. waaw waaw vraiment. mais kooku di wax ba fa wéeru koor bi. dañuy wóor suba. ne ko mbàyyi caaxaan baaxul. jàppale ko dañuy wóor suba xam naa wàdd la sant man la Nogay Mbay yëmbal. Nogay Mbay namm nañ la xaw ma nu mu sant de waaye xam naa ni daal toj na fi. ok toj na fi mooy ana suñu. te mooy nijaayu xale yi ah. nijaayu xale yi. kooku du suñu nijaay ndax suñu nijaay daf ñu waroon a ko fee wóor leen. ah Pam Ñangal mooy seen nijaay de mënu leen koo bañ. Pam Ñangal daal doy na waar. mais suñu yaay tey moom wéetal na fi wax dëgg yàlla. wax dëgg yàlla billaay noonu la leen namee moom kontaan nañ ci moom. dëgg la dëgg la. ndax temps yëpp dégguñu ko. ndeysaan ndeysaan. suñu xol neex na. dëgg mais ana Papa Fall du dugg. ah xam naa mu ngi dugg ñu ngi lay dégg. gars yi am na ñoo xam nag fi mu nekk ñu ngi wëri xëdd de. xam nga dañoo ragal tey yàlla xëdd koor gi daf maa bett maa ngi ni yor sama biscuit ak meew. déedéet kay commencé xëdd. te dara xewagut. ah waaye yow ku lay simmi waxal ndànk. man xam naa ñu sant waat bi rek waaye garaawul. koor gee ko laaj. kon baax na kon baax na. mais kontaan nañ trop mais nañ wax suñu moroomu jigéen ñu amagul borom kër. ñu sàmm suñu bopp. dëgg la ñu amagul soxla. nañ sàmm seen bopp. dëgg la parce que loolu am na importance. waaw te nga takk soxna. nga fekk li nga war a fekk ci moom. dafa neex. dafa neex yow it nga am. nga fekk li nga war a fekk ci moom. dafa neex. dëgg la mais tamit nga ñëw rek mooy loolu tamit kenn bëgg ko. xale jigéen ñi sama moroom yi. ñun jeunes yi. dëgg la dañ sàmm suñu bopp siggil suñu waajur yi ndax sonn nañ ci ñun. dëgg la ay waay sàmm leen seen bopp. ndeysaan man jaaxle naa de di baax nouvelle génération bi. barki yàlla mi tata maa ngi ko ba ci kanam. wax ji rafet na am na solo maa fii. voilà donc comme ni mu ko waxee rek ah xam nga ki nga xam ne nag da nga ko takk wax dëgg yàlla war nga ko bégal ndax ki nga xam ne nag wax dëgg yàlla da nga ko war a jële ci ix yóbbu ko ci ax war ngaa am noo mel ndax li tax nga war a am noo mel wooyu wax dëgg yàlla warta yomb daal combat bi warta yomb war na nekk loo xamante ni bu ci génnee dina xam ne sponsor bi ko bi mu am baax na kon sama gars yi góorgóorlu leen parce que jabar boo ko takkee da nga ko war a bégal nag da nga ko war a bégal oy waaye il faut ñu oy nag ndax mu doon ci oy ah waay ndooy régleel nag ndooy su wala koor na nga réglé ndax li tax mooy am na noo xam ne boo ko melulee doo ko mën a yóbbu oy ndax koo xam ne buñ nee prip nga ni dipp
pirip nga ni dip ci li ma jàmm la ay waay xam nga ni loolu du jàmm waay mënoo koo bégal ci dara ay waay lii métti na waay nooy may ma nooyi bu ma dugal salaamaaleykum maaleykum salaam ku baax noo def waaw fiis wàññil kii bi tuuti s'il te plaît wax bi gën a neex wala nga dindi casque bi fiis allo voilà Souleymane Faye Thiat beneen Thiat dugg na man tey dama kontaan parce que tey Thiat yi wax dëgg yàlla ñu ngi may gunge maa ngi ci jàmm bu baax a baax fiston maa ngi ziar waa dëgg la dëgg la dëgg waa Ngor famille ñoom ñëpp doon baalu ak doon baalu ak dëgg la nga pen bi nga ku góor kooku waxal ci kaw a kaw Thiat li ngay wax dafa am solo àddinaa ko war a dégg ku góor kooku dafa toppoon bànneexu bakkanam ñëw sa ban bi nga boo toppee bànneexu bakkan loolu doomu aadama di wax doo ko gis dëgg la ndax pour yow yaa nekk si dëgg mais après ngay xam conséquences yi lan la dëgg la si man dama ànd sama xarit boo xam ne da koy dund mais pour le temps dama koy dëkk loolu si noppam dëgg la mais xamul loolu mu ko war a mën a jariñ maanaam sa xarit boobu lan lay dund lii nii tam bi ngeen teg nii dëgg la maanaam daal moom day mbëkke rek di dem maanaam su mën lay am jigéen rek pour moom jigéen bi bëgg ko ah d'accord te góor ñi ñoo war a dawal yërmande ci xale yu jigéen yi baax na ci de ndax gis nga jigéen góor moo ko war a mën a baaxal moo ko war a mën a bonal dëgg la mais ku fekkul dara fii ku fekk maanaam ku gis koo xam ne xamul dara nga jël yenn yoo xam ne xamal ko bàyyi utiliser ko si moom parce que sëy naa moo xam ne mooy sonn nga ko sonal ngay mbokkam rawat nga ndax xamul woon lan la donc ku fekk fu maanaam fu dara neewul fexeel def fa dara ku xamul dara fexeel ba mbuur bu mu fel ngelaw voilà di ko jaajëfal wax dëgg yàlla Thiat wax ji am na solo bu baax a baax nii la parce que émission bi seen émission la 88 628 06 66 sàmm leen seen bopp bu baax a baax man damay gën a concentré wu ci xale yi ndax li tax mooy lu bëri li ngay yàqule ci sa mag ci sa xale nga koy liggéeyee kon nañu moytu bu baax a baax bàyyi lu la loom rek nga mbëkk di jaay ni góor piir laa waxambaane laa góor laa sama yaay nee na góor laa wala sama mag nee na góor laa wala sama copain bi nee na góor laa wala nga nekk sa moroom yi di jaay garaaw di leen war ne wax dëgg yàlla xale yi bëgg nañ la te dangaa aay yooyu yëpp après conséquences yi yow yaa koy dund mu nekk doy waar yoo xam ne nag leen tey bu baax a baax te sàmm suñu bopp moytu occasion boo gis exploité ko xale yi teeñ leen bu baax a baax oy jàngoor bindal waay ci li ma jàmm la ndeysaan yàlla na jàmm yàgg donc 88 waaw maa ko fi woyoon moo taxit woy ko ren man xam nga lan moo ma jaaxal lu la jaaxal bu njëkk sax man ba ma juddoo ba léegi dama gis waa màq ñoo ñuy njëkk a woor léegi lan moo tax ren ñu bëgg a wóorandoog waa màq bëgg ko forcer waaye yow lii lan la yow non c'est-à-dire gars yi nag ren dañoo xaw a fausser bilan yi mais yéen nag da ngeen a ragal xiif waa jooy yi lan la bu leen ma gàcceel mati fi mu toll nii koor da nga ko doon sax préparé waaye koor ren bi jékki-jékki ni juux dëgmal ñu nii suñu tànk man loolu fi mu toll nii moo ma teree nelaw ay Pam Ñangal yow xale yi yaay seen nijaay ngay def lii ay man dama nijaay yi benn xale yi ñoom ñëpp a ma mag ay xale dara nag waa Nguur famille Ndoy nuyu naa la Ndoy fay na la bu baax donc ba tey rek Pam Ñangal dinañu faj tey moom Omaro namu nañ la waaye Pam Ñangal tey namuñu dara ndax moom 88 628 06 66 macha allah ngoone yàlla na fi yàgg te wér wax dëgg yàlla lii ko mu dawul yaramam sa yaram du daw 88 628 06 66 ñuy waxtaanee rek li nga xamante ni maanaam ñi nga xam ne dañuy am soxna te duñ leen mën a bégal te jabar nag boo ko takkee da nga ko war a bégal ndax xam nga nag jigéen ñi ñun dañuy waxtaan ci
suñu biir am na jigéen ñoo xam ne li ñuy dund naam doy na waar waaye xam nga àndandoo jigéen rek léeg-léeg dañ koy waxtaane léeg-léeg nga gis koo xam ne day wax jëkkëram maanaam wax dëgg yàlla aay gi mu aay ak fam koy àgg bu dee yow nag sa jëkkër daa nekk prib dépp yow bala nga koy yëpp fekk nee na la merci madame kon xam nga kaa boobu day nekk lu doy waar loolu du jàmm du salaam ndax nag sa jabar danga ko war a téye boo ko ne naq téye bu yeewoo ba di war naa dugg tànk yi war naa nagam oy xam nga xoolal je retiens ba tey 88 628 06 66 Ndoye ne me fais pas mal. salaamaaleykum. Mati kenn du yow. ah law la cet. Mati li ngay wax neex na. ah gis nga bañ ngeen mer rek. nekk ci ginnaaw ngóor rek. man na kontaan nañ. nekk ci ginnaaw ngóor rek. voilà di kontaan bu baax a baax ba tey rek 88 628 06 66 ngeen jokkoo ak Mathieu Zé ñu waxtaanee ko rek à l'amiable ndax itam dooy xam nga àddina mu solo il faut ñu waxtaanee ko rek ndax lu ñu fi dul waxtaanee rek solution du mën a am te xam nga rek affaire u Sénégal la il faut ñuy waxtaan di nuyu itam ñi nga xam ne partout dans le monde ñu ngi ñuy déglu rajo bi ci internet bi ñooñu itam ci lañ bokk ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal ndax ci lañ bokk. Oy. Jàngoro bindal waay. Oy. juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yu tomba juróom-ñeent li ma jàmm la. Oy. juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yu tomba juróom-ñeent bu boobaa nag dañuy gaañu ne itam góor dafa bokk ci ñun Ndoye xam nga jigéen boo gis sa góor a koy gunge góor itam boo gis jigéen a koy gunge loolu moo waral ñu indi leen seen émission secret de femme lépp loo xam ne luy neexal néegu sëy la rek ñu koy waxtaane donc bu jigéen amul woon fu góor jëm xam nga loolu vraiment law la cet suñu waykat yi yàlla nañ fi yàgg te wér xam nga sa waay nee naa la moom daf la war a bégal téye la nag Ndoye bu la ne jàq ba téye la nga xam ni góor pire moo la téye te loolu bu dee da nga fawe sa bopp doo ko mën ndax gis nañ fi ñoo xam ne am na ñoo xam ne vraiment dañuy genre ay ñoox ak yooyu yëpp wax dëgg yàlla yorul xale loolu du jàmm na xale itam day def fu xale dafa war a am kattan am talent boobu tey soxnaam nee naa la bu ko ne càq bu xëyee bët ba day jël ñu xam ne góor pire la fanaanoon wax dëgg yàlla 88 ba tey 628 06 66 ñu waxtaanee yu baax yi fii ci secret de femme. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam na ngeen def. ñoo ngi fi soxna si ba jaral na la. maa fi. ça va oui. xam nga ñun ñëpp ñoo bokk yëf yi. dëgg la. baal ma te ku la mag ëpp lay sagar. dëgg la. sa thème bi baax na lool. dëgg la.
waaye ñu nekk à la veille du Ramadan. dëgg la. ngeen nekk ci thème bii. rafetul de. man seen benn yaay laa. dëgg la maman chérie. thème bi moom fii ba 1 an mën nañ ci waxtaan. dëgg la. parce que xale yi lu bon la ñuy dund góor ñaa ngi yàq seen bopp jigéen ñaa ngi yàq seen bopp. dëgg la maman. mais bu ngeen ko dencoon ba koor gi paase ngeen teg leneen. guddi tey ngeen léegi leneen. dëgg la. kon doon na baax. dëgg la maman. ngeen baal ma rek. lox ji rafet na kontaan nañ. ngeen baal ma kontaan nañ bu baax a baax. voilà ngeen baal ma. kontaan nañ bu baax a baax parce que ay xale ngeen te xel du doy. dëgg la maman chérie. voilà du c'est pas le moment daal. dëgg la ñu bàyyi ba koor gi passé. parce que on est à 95% de musulmans. am na leneen lu ñu war a dund. dëgg la. seen rajo bi macha allah man dama koy déglu. dëgg di leen féliciter di leen ñaanal mais tey moom. tey bëgguma daal. waaw bëggoo ñu def maa ngi émission jégalu. yi dëgg la maman. maa ngi jégalu. dëgg la donc di ko jaajëfal bu baax a baax ba tey rek 88 628 06 66 xam naa nag comme yi muy wax ci biir koor gi dinañ xoolaat bu baax a baax andooy 88 ba tey rek 628 06 66 ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. ñun de taamu. voilà salaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax na nga def. soxna si ñoo ngi ziar bu baax a baax. yàlla na yàlla nangu ziar noo def. man maa ngi fi rek. ça va lu bees. dama lay déglu lu bëree bëri mosuma dugg nag pour woote mais li may déglu moo ëpp. waaw del woote nag émission bi seen émission la. loolu moom dëgg la mais dama ci gis sama bopp bu baax a baax su suma yow damay déglu say kàddu mais qualité yu am solo moo siy génnee. dëgg la ku baax kii. dama am benn jour ndeysaan ban jamono la fan yàlla si ginnaaw am na benn émission boo doon def invité benn oustaz. dama ko déglu bay jooy ci guddi gi mais ku la sopp la barke Serigne Touba. bëgg naa la trop. man maa ngi wootee Njaxate Njaasaan ci ginnaaw Tiwaawoon maa ngi tudd Abdou Khader. Abdou Khader ba déggin bi mu ngi leer foofu bu baax a baax. waaw macha allah jamono ji may wax ak yow nii sooy jeexal rek may nelaw. ndeysaan di leen balu àq nag di leen baal àq bu baax ci weeru koor bi ñu dugg nii. baal nañ la bu baax a baax. ndax man dama jaar rajo mais damay déglu ci yow ay qualité yu bëree bëri macha allah sa mbokk animateur la. yow maa ngi nekkoon Louga. tur bi nan la benn rajo. tur bi nan la sama góor. man Abdou Khader. waaw d'accord Abdou Khader. mais su ma mënoon am sa numéro dina ma neex trop sopp naa la lool barke Serigne Touba. te li may wax nii xol laa koy waxee barke Serigne Touba. dëgg la lu jóge ci xol rek ci xol lay dugg. non bëgg naa la trop ndax dama la yàgg di déglu. dëgg la dama la yàgg di déglu wax dëgg yàlla. dëgg la Abdou Khader dama ko muñ mënuma ko muñ tey ma daan ne xaaral mu dugg maa ngi lay balu àq nag di balu àq auditeurs yi yëpp di ñaanal Sénégal kooru jàmm. amiin yàlla waay defal ñu saxaar ci daara yi nii. amiin waay. lu ci ñaan ci koor gi yàlla na ko suñu borom defal. amiin waay yàlla soxorut. dëgg la macha allah mais daal moom thème yi ngay def am na solo trop ndax ndaw ñi fi mu nekk nii kenn xamul lu ñu nirool. dëgg la àdduna mi ngi mel ni bu mu amul poos mi ngi mel ni ñam mu amul xorom. doy na waar trop foo ko takk weesu na ko wax dëgg yàlla. dëgg la yéeme na lool waaye daal yàlla moom. mooy baaxal. wallaay ndeysaan. te fa ndox daan taa. wax dëgg di ko jaajëfal bu baax a baax moom Abdou Khader nee na yàllaay baaxal te fa ndox daan taa boo fa demee fekk fay teppal kon nañ ko defee boo gis dafa mel ni nañ ko waxtaanee ko jiitu buñ ko waxtaanee wul solution du am ba tey rek 88 628 06 66 ngeen ànd ci ak Mati Osé seen émission Secret de Femme. ci li ma jàmm la. jàngoro bindal waay. sa borom ku ko jum mën a war nga mën a dëkk ak moom soo ko defee ni ndey ji la jur jàmm dal di taxaw. léeg-léeg sa yaay xas na ba nga ràpp sa du ceeg a dëkk ak moom léeg-léeg sa baay door la ba nga mandi sa du ceeg a dëkk ak moom. ci li ma jàmm la. Ndoy dafa mel ni yow tere nañ la on yi ba koor gi passé du dégg
donc rek ba tey 88 628 06 66 émission bi yéen a ko moment ni ngeen ko bëgg rek incha allah noonu lañ koy defee waaye thème bi tey mooy ki nga xam ne dafa nekk ak soxnaam ba pare te du ko yëg maanaam bu nekkee du ko mën a bégal yëg-yëg bi mu bëgg ci moom du ko mën a am ndax loolu moo ko waral dafa xaw a fooye boppam bi mu nekkee xale kon loolu day wane ni nekk xale di foowe sa bopp nekk na lu doy waar ndax boo màggee li nga xam ne moom nga warloo ak sa soxna muy sa nawle doo ko mën kon sàmm leen seen bopp bu baax a baax 88 628 06 66. jàngal bindal waay. salaamaaleykum allo. waaw soxna si naa rek. maa ngi nii rek ku baax. yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi am jàmm yéen bu ngay amee jàmm rek ma am jàmm. waaw kon lépp rafet na ma ne. waaw. thème bi am solo lool. jërëjëf. am na solo lool. jërëjëf waay. kontaan nañ ci bu baax ma ne. dafa am fu ngeen waxee nag. waaw. da ngeen ne maanaam ki fooy boppam quoi. waaw waaw ki nga xam dafa fooy boppam bi muy nekk xale. ba dem ba am soxna mënu ko bégal maanaam nit day sàmm boppam. dégg naa la mais kon foofu rek lañ mën a waxee foofu daal. kon fooye sa bopp daal nañ mooy bu baax nañ ko daw ñu ndaw ñi quoi. dëgg la. muy góor muy jigéen nag ndax dara baaxul ci yàlla bëggu ko yonent bi bëggu ko. kon waruñ ko bu baaxul ci ñun. déedéet. mais. man dafa am lu ma ci gis quoi. muy lan. dama yaakaar ne. war na di. loolu mu bëgg noonu mënu ko am mais fekk na du sax fooy boppam quoi. ndax am na lu koy jur quoi. mais bii moom. kooku dafa fooy boppam moo ko teg. waaw bu dee noonu la moom loolu rek lañ ko loolu li ma la wax rek lañ ci mën a wax quoi mais tawat dana ko def quoi. waaw tawat dana jur yu mel noonu. dëgg la. kon na gëstuwaat boppam mu dem ci borom maamoon yi quoi mu gëstuwaat boppam mu faju. waaw loolu dana ci am solo lool quoi. dëgg la dëgg la. waaw man xalaat boobu rek laa ci amoon thème bi nag moom macha allah quoi. dëgg la na baax na quoi. dëgg la dëgg la rawatina sax heure bi ñu ko def nii moom. heure bu am solo la quoi. waaw waaw dëgg la ndax loo gis rek dafa am waxtu. voilà foofu laa ci kontaane quoi. ndax am na heure boo xam ne bu ko doonoon nii. du ma mën a toog di ko déglu man ak sama njaboot quoi xale laa nag mais waaw. am na fooy toll rek day am yooyu moytu quoi. dëgg la dëgg la. mais rafetlu naa ko bu baax waay. jërëjëf tur bi nan la sama waay. kii Aliou Diallo lañ koy wax. Aliou Diallo Jiri. jërëjëf merci kontaan waaw kontaan naa bu baax a baax ndoy dafa mel ni 0h53 dafa mel ni 15 minutes de bonheur yi jot na wala. waaw donc ba tey rek kon ñu ànd ak ñoom ba ci kanam ci 88 628 06 66 Aliou Diallo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax sa intervention am na solo nii la rek ndax émission bi seen émission la ñun amuñu xam-xam xamuñu dara wax dëgg yàlla dañ ñu fee teg rek loo xam ni ay nit dañ koy dund ñu wax ñu ko ñu koy teg fii ngir nit ñi di woote di ci joxe ay xalaat ndax solution mun a am ndax li ma wax sànq nañ ko defee boo gis rek nañ ko waxtaanee moo ko jiitu 88 628 06 66. ndeysaan allo salaamaaleykum
voilà donc ñu ngi jéggalu kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci mbokk moomu kon 88 628 06 66 ñu waxtaanee rek li nga xam ne moom mooy thème bi ñu commencé ko woon depuis vraiment mardi passé war ko eggale tey ndax mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ci doon jariñu ñoom ñoo ci doyalul ñu ne bu ñu sañoon ñu bisaat thème bi looloo waral ñu indiwaat ko tey ndax yéen nag ndax wax dëgg yàlla seen mbégte mooy suñu fierté ndax li leen ñor rek moo ñu ñor ndax Femme FM auditeurs yi moo ñuy dooleel doolee jën ndox nag te yéen a ñuy dooleel. salaamaaleykum allo allo voilà ñuy jégalu bu baax a baax xam naa ligne bi moo xaw a saturé waaye nañ ko tepp rek ndax yéen a ko moom 88 628 06 66 su ngeen wootee di ngeen jot mati osé ñu waxtaanee ko salaamaaleykum voilà. waaye nag li ma bëgg ci jabar am nga. toggal goro fóotal goro waxtaane kub goro toggal njëkke fóotal njëkke waxtaane kub njëkke di nga root di nga fóot te di nga soot te di nga ne leneen dama ne kon ma takk la nga bàyyi maag sama baat ma kontaan nga am ndam saxoo lu baax loo jur am na ndam nit bu saxoo lu baax loo jur am na ndam te jigéen balaa baax day dem marché tey root tey togg jox jëkkëram te balaa tiilim fóot ma takk la man nga lii ma takk la bi rek boo ko déggee war cee jàngat lu bari ndax nee na boo réglé ma takk la loolooy réglé dafa baax nit da ngay réglé amul góor amul jigéen salaamaaleykum allo nit da ngay réglé daal di ping say cër boo ko defee rek amaana mun nañ laa takk wala nga takkee itam ndax tamit boroom kër bu la takkee ba pare réglé wul pinga ay cëram yii rek lay jur bu ngeen nekkee la nga xam ne fa la war a yóbbu du la fa mën a yóbbu ndax dafa réglé wul salaamaaleykum voilà ba tey rek 88 628 06 66 ñu waxtaanee ko woy bi rek boo ko déggee ndooy dafa mel ni ëmb na émission bi yëpp ndax lan nee na ko chéri takk ma nee na ko lu tax ma lay takk man am ngir ñu takk la il faut ñu rek nga réglé yow ku góor li tax foo fëgg ñu lay ubbil il faut nga réglé ndax nit itam da ngay réglé boo réglé wul day feeñ ci sëy bi ndax yii yëpp ñuy waxtaane ci ñàkk a yam da koy waral 88 628 06 66. boole leneen la ca xew taxoo teranga ak war markab ak baye kab ak jabar mu way dama ne loolu am na maana ma takk la yënga ne ren ma takk la salaamaaleykum allo waaw ñu ngi jéggalu ba tey rek waaye na ngeen insister na xëcc bu daggul dikk ba mu yendoo teeng ci 88 628 06 66 ngeen jokkoo ak Mati Osé rek ñu waxtaane thème bi daal di mën a indi solution yi nag ki nga xam ne moo joxe thème bi bu leen fàtte ni mu ngi ñuy déglu kon moom moomu ñuy déglu itam bëgg na ay solution yoo xam ne war na cee jaar ngir di bégal jabaram te xam naa ne buñ jugee ci émission bi wax dëgg yàlla yu bëri ak moroomam yu bëri wax dëgg yàlla li dinañ ci jëlee ay jàngat yoo xam ne dinañ moytu ndax moytu itam dafa baax ci doomu aadama 88 628 06 66 ñu waxtaanee ko. man nga lii ma takk la. moo seeri takk ma. yaa tub tànk man ma takk la. moo seeri takk ma. ma takk la. sama seeri takk ma. aji wurambal tax tabal dikki naan sa wuraba xaaja baal ribeetu dax tay ci sa bopp te ngi ne neem nga ne ribeetu dax tay ci sa bopp te jaxalaa gaay cëm ren ma takk la. moo seeri takk ma. da ngay xoolal li ci ne. sama seeri takk ma. sa xool lu baax xoolal sa xool lu baax mën a si boole wattu tooñ bañ digéerug maaram rappe te boo ko mënee dana gën ci man te kon ma takk la loolu c'est mu barkeel mën a déggal bu yàggee katañu cëm moo ma ah kon ma takk la moo seeri takk ma. li ma jàmm la ma takk la andaari ñëw andaari lem andaaru soowu bay ñetti focci wi nga ba bax ko ca ko envers teqal mën a toog boole leneen li ci xew gis nga li ci xew xoolal jëg balaa baax day dem marché tey root tey togg jox jëkkëram te balaa tilim fóot da ngay mel ne soxna jaaram mu mag ma woon waaw
kon xam nga dafa mel ni baax dañoo judd fekk ko fi ndax lii biñ koy way dafa mel ni ñun ñu bëri ñu nekk ci rajo ba boobu juddooguñu woon kon yaakaar naa baax dafay yàgg teral sa jëkkër yi dafay yàgg bëggal sa soxna itam dafay yàgg mënuñu ko dindi 88 628 06 66 rek ba tey ñu waxtaanee ko àndooy ñu dugg ci 15 minutes de bonheur yi voilà parce que 1 minute fii ci studio bi donc dafa mel ni dañoo war a dugg ci 15 minutes de bonheur yi waxtaanee xeetu baax yi nga xam ni wax dëgg yàlla ndooy bàyyi yi ngay def di waxtaanee xeetu baax yi nga xam ni wax day dëgëral néegu sëy maanaam ci ku góor ki wala ku ci jigéen ki ci li ma jàmm la ndooy nag tey ci li may gën a taxaw mooy set couple dañu war a set rawatina heure bi nga xam ne boo defee li nga war a def yëpp ba desul lu nga tëdd ak sa borom kër wax dëgg yàlla dañu soxla jigéen dafa war a set góor itam dafa war a set comme jigéen ki ni mu waree set ndax tamit war ngaa civiliser ndax ñaari nit ñu bëggante wax dëgg yàlla bokk benn néeg dara waru faa génn rek lu dul xet gu neex amaana ci néeg bi amaana ci drap bi nga xam ne moom ngay lal amaana ci li nga xamante ni moom mooy génn ci ku jigéen ki ci xet gu neex ndax ay goowe ñu ngi fi ay sepp ñu ngi fi wax dëgg laa ñu nekk loo xamante ni suñu cosaan la fii mu nekk loo xam ne boo ko baxalee di ko naan sa yaram day xeeñ neex bañ na ko ba boo ñaqee même dooy boo ñaqee ñaq bi ngay ñaq day nekk xet bu neex boo noyyi bi ngay noyyi day neex sa jëkkër bu la jegee wax dëgg yàlla du am envie sax ba set jot ndax xet bu neex boo xam ne day dégager ci yow kon jigéen ñi il faut ñuy gën a set bu baax a baax bañ a jël greffage yi nga xam ne dañ koy teg rek di ci def ndox wax dëgg yàlla muy am xet seen jëkkër bu ñu xëyee di tissooli rek ndax dañuy amee insomnie ndax dañuy ba pare sinusite yi yëngu ndax xet yi nga xam ne moom mooy dégager ci ku jigéen ki di dem ci ku góor gi góor ñi itam ñuy faral di wat seen poqotaani bu baax a baax ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa sàggandooy day liggéey ba wàcc ak ñaqaayam ak sonnaayam bu ñëwee rek amaana mu sangu amaana mu def xëppoo boo xam ne lim ci war a def yëpp du ko def ñëw rek tëdd noonu aj poqotaan bi bu ko defee ngay miir naam ku jigéen ki sax bu dee jonge na bu dee def na li nga xam ne moom mooy yoon war na daal di jël rasoiram la ñëw wat mu seen ba mu set watal ko poqotaan yi ba mu set daal di jël déodorant bu neex wax dëgg yàlla defal ko boo xamante ni moom bu ci tegee bakkanam dina mën a am jàmmi boppam ndax am na góor ñoo xam ne itam dañoo sàggan da ngay gis wax dëgg yàlla seen tànk yi day xar bu doy waar boo xam ne bu rombee yow soxna si da ngay rus loolu nag erreur ku ci jigéen ñi la ndax musée war nga ko defar jël bu dee tànk yi gis nga ni dafa commencé xar nga diwal ko carte bu xëy nga xam nga day gajëf nga daal di jël sa brosse nag bombal ko ba mu set ba mu weex parce que jëkkër bu génnee nit ñi naw ko rek dañuy xam ni jabaram mu ngi koy toppatoo jigéen ñi il faut ñuy farlu bu baax a baax di toppatoo seen jëkkër yi góor ñi itam ñuy toppatoo seen jabar yi ndax set war na góor waaye war na itam jigéen ndax silenement bu weex tàll wax dëgg yàlla dafa civilisé xuuxal jeeg itam bu weex tàll bu amul benn tache tilim wax dëgg yàlla day neexal sëy fi mu nekk nii nag xale ñu ngi ne tekk nag nooy yotuñu waaye na ngeen jàng bu baax a baax na ngeen jàng boobu ëllëgee bu ngeen amee seen borom kër kenn du leen jéppi seen jëkkër du leen seexlu wala seen soxna du leen seexlu waaye waa gis nga yu baax yooyu boo ko bëggee def il faut nga set ndax tàngaay day am waaye seddaay itam day am seddaay bi amaana tàngaay bi bu ñëwee cuuraay bi ànd yi duñ ko mën a taal lu bari waaye déodorant chambre yu baax a ngi fi am na yoo xam dañ koy def ci rideau yi ci drap yi nga def ko ci yi nga xamante ni danga koy xooj am na yu jigéen yoo xam ne dañ koy xooj boo ko fëggee sol ko du tooy du def dara te day am xet bu extraordinaire il faut ñu set bu baax a baax ñun jigéen ñi suñu néegu sëy alors balaa ngay tëdd nga socc bu mu baax jël cure-dent yi dindi bu baax a baax fi ñam yi ne daal di broche bu baax a baax boo mënee log sa singom nga log ko boo mënee log sa tàngal nga log ko wax dëgg yàlla ngir boo waxee liy dégager ci yow di dem ci monsieur di neex wala itam liy dégager ci monsieur di dem ci madame di neex ndax xet gu neex daal wax dëgg yàlla mbaqus la ci néegu sëy ndooy ku ko am ak ku ko amul it moom nga bëgg donc waaye mën nañ ko waxtaanee ba tey rek nga ubbi waat ligne bi ndooy ci 88 628 06 66 ci li ma jàmm la Lum am jox la ko del di soo
wax ju teey a teey tey ànd ak bin Jàngoro dundal waay. voilà ba tey rek ñu ngi ci 15 minutes de bonheur yi maanaam baax yi nga xam ne mooy xew ci biir néeg bi yoon nag ma indi li nga xam ne moom mooy set nee naa ku góor ki dafa war a set waaye ku jigéen ki itam dafa war a set wax dëgg yàlla di bégal jëkkëram te du ci boole benn wax ndax tamit sa jëkkër bi nga xam ne moom la yàlla booleel danga ko war a bégal nag lépp loo xam ne rek boo ko laajtee ñu ne la lii dina nekk luy neexal sa sëy daf la ko war a jaral muy ci ku góor ki ak itam ci ku jigéen ki te góor ñi bàyyi rëy comme niñ ko waxee woon rek mardi passé maak maman Ngoné góor ñi bàyyi rëy ndax tamit sa jabar dee koy bégal ba pare di apprécier wax dëgg yàlla bu sañsee nee ko sañse nga bu ceeb bi neexee nee ko ceeb bi neex na bu letti rafetee nee ko letti rafet na bu la bégalee itam boo ko xëyee nee ko merci madame ndax lan parce que bégal na la parce que waaw góor itam day yokku ngóora te jigéen ñi daw nañ ba sonn ngir bégal seen góor kon nag ku baax del apprécier madame bu baax a baax ndax waaw góor day yokku ngóora yow itam ki nga xamante ni mooy ku jigéen ki sa waay tamit lu mu jéem danga ko war ni jàmbaar nga ndax itam léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy góorgóorlu lu ne ñu daj ko ngir lan ngir bégal la donc nanga ko war ne lii ngay def yëg naa ko ñor na ma te saf na ma te xam naa ne nag yaay sama góor wax dëgg yàlla li ngay def ñor na ma te doy na ma ba tey rek yaakaar naa ñu ngi toll ci 1h08 fii ci seen émission secret de femme ngeen ànd ci ak Mati Osé ba tey ci 88 628 06 66 ngeen insister rek xëcc bu daggul dikk ba mu yendoo teñ oy ci li ma jàmm la allo salaamaaleykum Aliou moo doon fi. oui ça va. man yow da nga gën a leeral yoon wi de. waa gis nga bëgg rek ngeen bëgg rek et puis tam muy leer ci. ay seen yu bees lay indiwaat saa yi quoi. waa gis nga bañ rek ngeen mer ndax dañoo toll ci 15 minutes de bonheur. gis nga fi nga waxee nii. foofoo ko yor quoi set bi mooy yoon wi. mais wax bu neex bi itam. ndimbal la ci quoi. dëgg la wax bu neex sarax la. mais affaire bi du fula de. affaire bi du fula quoi ay feem la. feem yi naka lay demee. am na foo jaar. lu bëri ngay am quoi mais am na foo xam ne boo fa filee rek. loof ngay def de loof. maanaam zéro ngay daw. waaw wóor na yàlla. dëgg la dëgg la. mais fi boo fekkee fet boobu noonu. kooku moom lu ñu war a waajal la quoi. dëgg la. mais am na foo xam ne nag bëgguma fa yàgg sax quoi damay bañ am na gaa yoo xam ne buñ ma déggee dañ naan déggal waa ji quoi. dëgg la non da ngay wax rek loo xam ne déggin bi dina neex. wóor na yàlla de lu ñu war a waajal la doo bàyyi ba ci benn stade yu benn waxtu bi rek nga ne ma programme ko non day def. dëgg la. mais waaye boo ko programme ay 5 heures de temps. lu bëri nga yam. waaye gisoo ni góor ñi itam dañoo xaw a sàggan ci wàllu cet. te am na jigéen ñoo xam ne dafa bëri lu leen métti seen ñëpp waaw gis nga set boobu war na yàlla góor ñi sax ci war a gën a def effort quoi waaye góor ñi bëri nañu sàggande ñu baal ma ay góor ñi ñoo war a yor yoon wi nag ñoo war a giidee am na foo xam ne boo fa bëggee jaare damay wax ak yow wóor na yàlla wax man sama bopp moom damay romb sama bopp dëgg la waaw yow yaa war a gis yoon wi sax nga xam ne lii moo lay jàppale yow yaay dem dëgg la waaw ki liy gaawal yoon wi kay yaa ko war a xool quoi. ndeysaan. muy set gi muy jàmm ji muy lépp da nga ko naan fii baaxe fee la baaxe xam ko quoi. dëgg la. même bu xamee benn yow xam nga 5 fois. kon foofu la maa ngi jéglu non wax bi rafet na solol nga ko yére. donc di ko jaajëfal rek wax dëgg yàlla wax ji rafet na te solol na ko yére 88 628 06 66 ñu toll ci 15 minutes de bonheur xeetu baax yi nga xam ni moom nga mën a def ngir bëggal sa vraiment sa partenaire maanaam ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki tey nag dama ne nag leen jublu ci set ndax set dafa nekk loo xam ne dafa am solo rawatina ci néeg ndax lu dul set xajul sax ci ëtt rawatina ci néeg te néeg dafa xat muy ñaar ñi nga xam ni ñoo bëggante rek ñoom ñoo fa xaj te xam nga
wax dëgg yàlla ñaan ñu bëggante fu ñu nekk ay neex-neex ak xeetu baax rek moo fa war a génn ci 88 628 06 66 ndax xam nga set gi bu fa génnul yooyu wax dëgg yàlla du mën a neex. jàngoro bindal waay. waaw ba tey rek xam nga ñu ngi dugg ci koor gi donc jéeg ji tamit bëgg naa ñuy farlu bu baax a baax man daal kaas yi nga xam ne ak vraiment napp yi nga xam ne moom nga doon tegal monsieur daaw ren bëgguma nga tegaat ko ndax lan dañoo dugg ci weeru koor muy weeru sell nga war a def sa yeneeni façon ndax sa jëkkër bi nga nekkal da nga ko war di charmer waat di ko wanaat say xeetu baax ba bu demee fenn bu gisee dara du tiit ndax xam nga dem fenn ñu tegal la yu baax yoo xam ne da nga naan yii ndeke am na wala madame du def yi xam nga loolu defet la loolu gàcce la te ku jéeg bi loolu gàcceeb la koor gi day leen defar seen yu baax fi mu toll nii matériel yi ñëw nañ wax dëgg yàlla vaisselle yu baax yaa ngi fi napp yu rafet yaa ngi fi ba pare am na yu baax yoo xam ni génn na yu baax a baax yoo xam ne boo ko lalalee sa muse bu wóoree ba ngoon bu même bu xiiful woon sax wax dëgg yàlla day am envie ndogu wala fu mu mënti nekk it day yàqamti egsi ci kër gi ndax xeetu baax yi nga xam ne soxna si daf koy def te yooyu yëpp day neexal néegu sëy wax dëgg yàlla ñëw fekk fa napp boo xam ne da nga ciy bind turam tegal ko ci yu neex mu weex tàll amul benn tache loolu rek déjà day tax même da ngay am envie ndogu mu tegal la ay vraiment ay vaisselle yu rafet tegal la ay kaas yoo xam ne wax dëgg yàlla gisoo ko fenn da nga ko doon dégg rek wala nga ko doon imaginer ci télé yi mu xamal la ni la yii yëpp mën naa ne ay réalité la te fii lay xewee nga def sa yokkaat sa yu baax changé waat defaat grand ménage mu gisaat beneen affaire bu bees ndax woor nag dafa métti nga woor ba ngoon jot wax dëgg yàlla di naan ay kaas yoo xam dafa sëcc jéegu kawsu daal man bëgguma ko jéeg du ñemee kawsu du ci palaat du ci kaas jéeg gi daal bëgguma itam sa muse nga koy yàqal ci ay palaatu ay boolu kawsu loolu jéeg daf ko war a jomb jéeg daf ko war a bañ bool yu baax yaa ngi fi 24 heures yaa ngi fi boo ko ci defee boo bëggee mu tàng boo bëggee mu sedd te temps bi nga ko bëgg ci la koy defal waaw déglu leen yi bu baax a baax ndax xeetu baax yi dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla day dëgëral sëy nekk na loo xam itam day yokku mbëggeel ndax boo ko lalee ba mu set rek même gan bu ñëwee sax du am envie day am envie lekk ndax léeg-léeg gan ñëw nga ne ko kaay mu ne la léegi laa ndékki wala nga ne ko kaay mu ne la dama añ léegi fekk la mu gis moo dalul xelam ci li ma jàmm la déedéet loolu du jàmm ndax il faut ñu taxawaat foofu bu baax a baax jigéen ñi nañ seet bu baax a baax fonk seen bopp góor gaa ngi ñëw bëgguma nag nga nekk ci waañ bi di togg ba muse bu ñëwee war a ndog ak yow ngay xeeñ waañ boobu baaxul ndooy man jéeg boobu duma ko bëgg dama bëgg balaa muse ñëw na nga fekk nga sangu ba set même bu doon da ngay togg am nga koor gi wax dëgg yàlla am nga temps suba gi mën ngaa nelaw heure boo yeewoo boo jugee marché war ngaa avant 18h muse di wàcc war na fekk yi nga xam ne da lay soñal xetu jën yeeg sëcc yi war na fekk mu dañ nag war nga sangu ba set def sa yu baax a baax jéeg bu sëcc daal bëgguma ko sa jëkkër di ndogu xel mi di teey ndax lan li nga ko tegal dafa sëcc loolu gàcce la gën leen a farlu bu baax a baax matériel yi léegi rafet na te cherul lu waay am gis ci boppam boo amee doole di nga ci gis sa bopp boo amul doole itam di nga ci gis sa bopp ndax boo bëggee jàmm yaa koy may sa bopp da ngay xool rek li nga xam ne moom la sa doole tollool nga jënd ko boo ko defee di nga noppal nit ñi na set rek ndax li may wax naan kër gu rafet du force waaye kër gu set far force la te jéeg bi mooy borom kër gi kon jéeg ji defar leen waaye ndax defar ba mu baax dafa xew jàngoro dundal waay ci li ma jàmm la
allo salaamaaleykum allo allo voilà ba tey rek ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci 88 628 06 66 ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax 88 628 06 66 bu ñu sañoon bu ngeen wootee dugg ndax émission bi nag seen émission la yéen a ko moom wax dëgg yàlla émission bi seen émission la yéen soppay Fem FM kon 88 628 06 66 ñu insisté waat rek ñu continuer waxtaan bi balaa waxtu bee jot. Oy. su sa jëkkër ma yee yaayam nga ni day na wax ak baayam nga ci li bëtu ci li ma jàmm la su newee ci biir nga ni mi ngi nelaw bu ko kenn déranger ndax dafa sonn. salaamaaleykum allo ku baax baal ma nga yokku kàddu gi tuuti s'il te plaît. ok soxna si na nga def. maa ngi nii rek ku baax ki noo def. yaa maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. alhamdulilah yàlla na jëm kanam. amiin amiin allahumma amiin. waa thème bi moom am na solo quoi. merci beaucoup. parce que loo fi gis rek moom set moo ko lal. dëgg la. waaw doon na daan nag comme mën nga naan ni la paix quoi. lépp loo gis daal ñuy jéem. jàmm ji moo ëpp. parce que jàmm bu amee rek lépp am na. dëgg la. dans ce cas mën na naan ne aussi set bi bu amee. lépp am na. dëgg la. moom mooy en tout cas moom mooy base de kii bi quoi moom moo lal defar bi yëpp. mooy base bi. waaw mooy base bi loolu mooy affaire bi yëpp bu set bu amee daal moom. jàmm am. dëgg la. waaw te wér day daal di am aussi. waaw. parce que nit mënul set. munoo wér sans set. dëgg la. waaw loolu moom dañ koy wax nag. dëgg émission moom. am na solo lool am na solo lool. jërëjëf ku baax ki waaw maa ngi sant yàlla waaw maa ngi lay gërëm aussi di la ñaanal. amin amin yal na yàlla nangu ñaan. allahumma amin. kon yow daal néegu sëy daal soxla nga ca set. waaw trop sax. dëgg la waaye nag nga baal ma demee góor ñi dafa mel ni côté boobu jigéen ñi ne nañ góor ñee gën a sàggan foofu. lu ci sa xalaat waaw man góor laa de mais saa yu may wax damay faral jigéen ñi. dëgg la. waaw man damay faral jigéen ñi. kon nangu nga ni góor ñi dañu xaw a sàggan côté boobu. waaw loolu am na. waaw mais en tout cas lépp loo gis daal bu dee ñoom kese duñ dem bu dee ñun kese ñun aussi duñ dem. déedéet dëgg la. waaw mais bu xawee dégg suñ côté aussi ñoom it nañ defar seen boor rek. waaw. waaw jàpp indi xam nga day ñëw. jigéen ju baax sax mooy toppatoo góoram. loolu la léegi ak am solo gis nga boo sonnee fële si àll bi. di xalaat li ngay fekki si. di nga yàkkamti egg si. dëgg la. ndax da ngay xam ne li may fekki. vraiment lu baax la. dëgg la. bu fekkee nag yow li ngay fekki moom daa mel noonu. dëgg li nga fay dégg ci àll ba da ngay naan ne sax xoolal ma toog fii moo gën may dem ay dëgg la. maa ngi jégalu nag. non wax ji rafet na waxoo fi dara lu aay wax dëgg yàlla xanaa bëggoon a xam tur bi rek. waaw. wala da nga koy def noonu. waaw damay def ko noonu rek. waaw ba tey rek kontaan naa. merci beaucoup. kontaan jërëjëf merci beaucoup à vous de même kontaan bu baax a baax wax ji am na solo 88 628 06 66 ñu waxtaanee rek ci 15 minutes de bonheur yi li nga xam ne moom mooy wàllu cet ci néegu sëy set nee naa leen dafa am solo ci ku góor ki wala ci ku jigéen ki jigéen ñi nag asalaamaaleykum allo. ba tey rek di jéggaluwaat bu baax a baax ñu ngi jéggalu bu baax a baax ndoo itam mu ngi leen di jéggalu bu baax a baax 88 628 06 66 ci 15 minutes de bonheur yi ñu waxtaanee ci wàllu set ci biir néegu sëy nan nga war a def set ba wax dëgg yàlla salaamaaleykum. maaleykum salaam Mati. oui chérie. ça va bien déglu ngeen ba pare. mu ngi fi. aywa Kër Massar laa dëkk. waa Kër Massar na mu nekk la. chaque jour damay déglu seen émission bi. dëgg la chérie. waaw neex ngeen ma de. waay ñoo la raw tur bi nan la. Yacine Kër Massar. Yacine Kër Massar d'accord. waaw. en tout cas ngoone ñëw tey. mu ngi fi mu ngi lay dégg. nuyul ma ko. ñëwul tey waaye mu ngi leen di gunge. waaw dëgg la kay. mu ngi leen di gunge bu baax a baax. waaw dëgg la. émission bi neex na trop. d'accord merci beaucoup. d'accord bul coupé dégg nga ndooy dina la jël ci suuf.
voilà Yacine Kër Massar ñu koy nuyu bu baax a baax mun nga rappeler waat boo ñëwee nga wax ak Ndoye mu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di nuyu waa Kër Massar yëpp ba tey rek ci 88 628 06 66 ñu waxtaane rek ci 15 minutes de bonheur yi maanaam baax yi nga xam ne mooy am ci néegu sëy rawatina wàllu cet dak wax dëgg yàlla day yokku mbëggeel te cet itam day yokk ki nga xam ne mooy tax sa partenaire gën la désiré maanaam xel mi di nekk ci yow ndax cet daal wax dëgg yàlla lu mu yokkul Ndoye du ko wàññi. li ma jàmm la. allo salaamaaleykum allo. ba tey rek 88 628 06 66 ngeen ànd ci ak Mati Osé ci 15 minutes de bonheur yi nga xam ne moo des ci émission bi maanaam baax ak neex yi nga xam ni moom mooy dem ci néegu sëy tey nag te wàll bi mooy set couple bi dañu war a set ndax set nag day yokku wax dëgg yàlla day yokku bànneex set itam wax dëgg yàlla day tax sa waay gën la désiré wala ku jigéen ki itam sa jëkkër am na nu muy setee wax dëgg yàlla silet maam am na nu muy weexee xuuxal jéeg bi xuuxal jéeg bi aussi du jàmm xuuxal jéeg bi itam am na nu muy setee wax dëgg yàlla xeeñ neex day tax wax dëgg yàlla da ngay sawar lool ci nekk ak sa borom kër ba set ci jàmm set daal ci la lépp xaj rawatina néeg boo xam ne ñaar ña ca ne dañoo bëggante lool foofu dara xaju fa lu dul set rek ak bëggante. del botal sa borom di ko toggal lu neex di ko wax ju teey a teey tey ànd ak ndeysaan voilà vraiment doyaluñu dara waaye nag li duuf ci cin li yëpp dadul xaj ci cin li waxtaan bi neexoon na te wax dëgg yàlla fi auditeurs yi gën a sonne fi lañ koy jeexalee ñuy jégalu bu baax a baax yéen ñi insister donc émission bi mun nañ ni jeex na di amoon mbégte ak bànneex a doon ànd ak yéen wax dëgg yàlla seen émission secret de femme lépp loo xam ne wax nañ ko fii loolu loo xam ne wax dëgg yàlla am nañu mu metti ñu ngi jégalu bu baax a baax du woon suñu yéene da di mate di doomu aadama rek lépp loo xam ni itam wax nañ ko fi mu nekk loo xam ni wax dëgg yàlla lu leen neex la ñu ngi ci santat yàlla bu baax a baax te xam ni du suñu jàmbaar ndimbalul suñu borom la ñuy baaluwaat ñëpp àq ci weeru koor gi di baal itam ñëpp àq waaye du tere itam dañ leen di jox rendez-vous mardi bi di ñëw incha allah seen émission secret de femme di ngeen ci ànd ak Mati Osé ak Ndoye mi nga xamante ni wax dëgg yàlla nee naa ko mooy borom émission secret de femme jàpp na ci bu baax a baax ndax man wax dëgg yàlla dama ciy jéem rek ndax maa ngi ci ginnaaw ngoo kon bu ngoone ñëwul damay wéet tey nag wax dëgg yàlla maa ngi ci ginnaaw Ndoye te jàpp na ci def na ci wàllam di kontaan bu baax a baax yéen a baax waay di leen jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup à mardi 23h30 ba 1h30 ngeen ànd ci ak Mati Osé seen émission secret de femme bale ñu àq baax a baax